alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi nu bokk sant borom bi subhanahu wa taala cher na mut benn bur bu nu war a jaamu budul moom noo ngi baalu aq ñépp te di leen baal aq te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp noo ngi leen ñu ndokkeel ci feet gu màgg gi ñu génn muy sunna Seydina Ibrahima alayhi wasalaam ñu di ko wax feetu tabaski te ba négé nii ñi ngi ci feet gi ndax tabaski ñetti fan la ku amul woon am xar démb bu ko amee tey mën naa rey tabaskim ki ko amul tey bu subaa tamit mën naa rey aw tabaskim bu ñetti fan yi jàllee nag na bu ko amut mu ñaan yàlla bu déwénee mu mën ko am kon ba léegi nii ñu ngi ci feet gi ñu ngi ci ndokkeel jullit yépp bokki sunu xutba tey nag mi ngi jëm ci fadlu shukri wa darajaatuhu wa fawaiduhu nga nee leen sant ak ay darajaam ak ay njariñam xam ngeen ni sant melokaan la ci melokaan yi borom bi subhanahu wa taala muy baatub ashakur moo tax suñu borom wax ci alquran ne wa kaana allah shakiran alima yàlla day nekk na shakir boo xam ne aji xam ji lépp la ci kaw suuf waaye bu ñu xoolee ci baatub sant dafa bokk ci sënul anbiya yi alayhim salaam maanaam jëf yi yonant yi nga xam ne ñoo fi jaaroon ba tey jii ci fii jamono toll ma waral boo xoolee ci yenn ci yonant yi ku mel ne Seydina Ibrahima alayhi salaam lu ko yàlla mas a defal sant na ko yàlla ba ci doomam ji nga xam ne moo waral tabaski bi mu ko tëree di ko rendit laata paa ko bay dem suñu borom watee ko xaaf ma ba mu wëlbati ko gis ko dafa sant borom bi subhanahu wa taala kon loolu lu am solo la yonent yàlla Nuux it su ngeen demee ci alquran it kaana abdan shakur jaam bu daan sant borom bi la subhanahu wa taala waaye yonent bi nga xam ne nag ku yàlla bind moo ci gën mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom it ab santaakon la woon ab santaakon la woon ki dem ba suñu borom ne ko jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj teewu ko di sant yàlla ak a julli ak a naafile ba benn bis ci taxawaayam yu yàgg yooyu ak naafile yooyu tànk yi dem ba newi Sayyidatu Aysa ne ko ndax du yow la yàlla wax na jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj mu ne ko afala akuna abdan shakura ndax du ma nekk jàmm bi sant ndaka kon nit ki sax dana dem ba métit ak coono dal ko waaye li war ci diggante ak boromam da koy jéem a def ngir sant boromam bi subhanahu wa taala moo waral sant borom bi subhanahu wa taala muy loo xam ne day dolli nit ki ay xéewal yàlla bu la joxee nga sant gi ngay sant yàlla day dolli say xéewal la in sakartum la amul xasam la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid yàlla nee na giñ naa ne bu ngeen santee danaa leen dolli waaye su ngeen weddee li ma leen defar rek bàyyi leen xel na ëllëg sama mbugal lu tar la kon ab jaam day sant borom bi subhanahu wa taala Seydina Ali wax ne sun borom dafa jël ay xéewalam jokkale ko ak sant daal di jël sant moomu jokkale ko ak ndolleen nee na li fekk nit ki mi ngi sant yàlla di dolli waaye li fekk mi ngi ñàkk sant di xalab suñu borom di ñàkk dolli falan yanqati al mazid illa binqitaa shukri ak ndolleen du dañ mukk lu dul ak sant dafa wàññeeku kon loolu jaam bu ci nekk war ngaa mën a góorgóorlu di sant sa borom subhanahu wa taala alquran it bokk yi jàngal ñu ne nit ki sant suñu borom subhanahu wa taala suñu borom dana ko musal ci mbugalum àdduna ak mbugalum alaxira waaye tamit yàlla dana ko gërëmloo ca ku yàlla gërëm su àllëgee tamit la lay dal mooy shahaadatu dunya wal axira mooy texeeg àdduna ak alaxira suñu borom waxaat ci alquran ne sant nit ki bu fekkee dafay sant boole ko gëm yàlla
ci santam googu ak gëm yàllaam googu muy def boo liggéey yàlla dana ko ci defal ay tawfiq yoo xam ne loolu moo koy jural bokk yi bokk na ci maqaama yi gën a kawe ci maqaamaat yi mooy sant googee nag nga xam ne ci maqaama yi gën a kawe ci la bokk moo waral borom penc mii di Serigne Omar radiyallahu taala bisam bii nga xam ne dafa jublu si ñuy wax màggalu Serigne Omar bis la boo xam ne bisub sant la bisub sant la bisub sant boobu nag moom mi ko woote damay wax ne du bis bu ñuy sos du bis boo xam ne njaboot gi ñoo dajaloo na nan wutal Sëñ Omar ab bis di ko ci sant déedéet du bis boo xam ne tamit mag ñi fi jaaroon ñoo ko sos ne ginnaaw Sëñ Omar nekkutu fi kon nan ko sàkkal ab bis waaye bis la boo xam ne moom ci boppam moo ko santaane ba noppi soog di génn jamono loolu nag nit ki bu ko yàlla defalul baatin xamut waajtaayam nu muy mel ak kañ lay faatu loolu du ko mën a xam ca buñ xoolee ni bis bi demee ki woote woon yëf yi nattablewul na am na bashiratul xal bi ndax koo xam ne yow bi nga nekkee ci waajtaay ci nga yónni kenn ci sa njaboot ak Cheikh Mamadul Habib mu wëral la tundu njaamur yépp ngir woote taalibe yi la ci gën a doy waar yaa jàpp bis bi ne bisu fukki fan ak ñeent na ñëpp dajee Mbàkke boobu sant leen ak yàlla ak yonent bi ci xéewal yi ma suñu borom dafa ci jaarale ko ci Ahmad Bamba Xaadim Rasuul ka nga yónni woon laata muy egsi ñu télégramme na ko Sëñ Omar wàcc def liggéey bis ba nga doon wootee ba mu ñëwee muy bésub ñaan nga muy bésub cant ga kon loolu basiratul xal bi mënu ko weesu idil bashar laysa kal bashira yamnauhu li daratin kan nasara Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Tuubaa nee na bët xoolu bët bokkut ak xoolaayu xol kon moom lim fi bàyyi ñu di ko wootee gannaawam ndigal la loo xam ne moo ko sant njaboot ngir mu def ko kon bokk na ci ñi Sëñ Tuubaa doon wax naan yaral xafaya bi ayni al qalbi saaxiratan kama saaxiduhuma taxtal akinaati yaral xafaya bi ayni al qalbi dafa am solo ci tasawuf kama yusaaxiduhuma taxtal akinaati waaye bokk na ci ñu naan yaxwi diyaan ka daw i samsi xaysu naxoo yusaabiha kulla shaxsin sistinaaraati loolu kon mën nañ cee jàng ne suñ borom am na ñu muy may kon bis boobu saa yu ñëwee njaboot gi ci boppam kenn ku ci nekk am nga ci responsabilité mooy ndigal la lu la borom pénc mi jox ngir nga def ko waaye na ñu teg ko ci sunna taasimuhu bi sunna ñu teg ko ci sunna teg ci sunna nag mooy lam bëggoon moom ci boppam ca borom sa suñ Tuubaa dénkoon ko loolu ñu teg ci suñ tànk ba taxawal ko bis boobu du bisub folklore du bisub caaxaan du bisub tëgg du bisub fecc bisub jàng alquran la ak xasida ak zikar ak bernde ngir fàttaliku jëmm ji nga xam ne moo santaanawal bis boobu kon bisub sunna la foofii nag kenn ku nekk ci ñun fi nga war a teg sa tànk fexe ba bis bi bu saa yu jàllee nga am ci ak tawfiq ak yu maqaama yu kawe waaye bañ cee am loo xam ne bokkut ak loolu nit nag dana woote bis ba noppi daj ca coono ñàkk ca alalam ca du ca am yàlla loolu nag la ko waral mooy wootin wa ak doxalin wa ak jëfalin wa ñoo bokkut kon ki woote woon bis bi bokk yi am na melokaan wu mu bëgg ñu doxale bis boobu melokaan woowu nag na ànd ak yar ànd ak teggin ànd ak xam dégg nga ànd ak doyo ànd ak it maanaam alquran ju bari ak xasida yu bari ak zikar yu bari ñu ñukkale waat ko delloo ko jëmmam jooju bokk yi ki la demal géew nga xam ne loo am moo tax li nga am moo la ko may gannaaw yàlla kooku bu la wanee gannaaw sant la mbir nga di ko def boo koy sant dee ko ca bàyyi xel ndax ba muy wuy ji kat wuy ji wut woon ngir jëmmi boppam ndax xéewal yi am yépp ci njaboot gi lu ci bari fekkew ko njaboot gi rek ñoo koy xewloo kon njaboot googu ameel nañ ko cant bi moo tax cant ameel nañ ko cant gën ko ameel nag mooy fexe ba delloo wat ko njukkal ci li ko Sëñ Tuubaa dénkoon ñu teel ko laneen lu dul loolu nag ku ca nekk yaa ca nekk waaye nekk ko ca la war mooy ñu teel ko ndonali
sëñ Cheikh Mbacké dafa waxoon ne wa alal xalaf an yasuuna asaara salaf ñi wuutu bàyyeeg maam yi nan sàmmal bàyyeeg maam yi ndonal leen fi bàyyi. ndonal sëñ Omar Diop nag weesuwut alquran weesuwut sunna weesuwut jëf ju baax weesuwut maanaam teg tànk ci yoon teg ko fa nga ko war a tànk teg te bañ koo teg fenn fu du moom weesuwut al istiqamatu wal hidayatu la ma waxoon sëñ Assane Diop ca dénkaane ba. loolu nag maa ngi koy fàttali sama bopp ci bisam bii ñu jublu si kenn ku ci nekk bàyyi wala ci xel bokk yi. yàlla dafa tere nit ki suñu borom defal ko muy weddi ma war a saa su ne rek war na yëg li ko yàlla defal mu wëlbati ko di ko ci sant borom subhanahu wa taala. moo tax alquran ne woon suñu borom nee na dee leen ma sant ca bu leen weddi. moo tax yenn ci borom xam-xam yi nee naan ku nëbb xéewal gi la yàlla defal weddi nga yàlla. ku nëbb xéewal gi la yàlla defal weddi nga yàlla. nit dana woote bis jublu ca wanew waaye day woote ne yàlla moo ko defee lii atahaddasu bi ni'matillahi shukrun waxtaane li la yàlla defal ak cant la. atahaddasu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun wa man laa yaskuru alqalila laa yaskuru alkasira wa man laa yaskuru alkasira laa yaskuru alqalila wal jamaatu rahmatu wal firqatu azab. ku yàlla defal ngay sant ak sant la. yonent bi su borom nee na ko woon wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis taxul nag mu damu. kon yàlla defal la nga sant ko taxul yow nga damu waaye su borom moo la ko sant. cant googu nag kenn ku ci nekk doomu aadama ay cëram dafa war di sant yàlla. sant yàlla ay cër nag mooy fexe benn cër bañ a bëbbu dem ci lu naqar yàlla. bokk yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nee na xéewal bu la ko yàlla joxee nga di ko sant day sax waaye ne bu la yàlla jox xéewal nga ñàkk ko sant xéewal nga day mujj dem an ni'matu in shukrat xarrat. sëñ Tuubaa nee na xéewal bu la ko suñu borom joxee nga di ko sant day sax ba noppi di dolli ko xarrat wa nammat la sëñ Tuubaa waxoon. waaye ne bu la ko joxee ba noppi nga weddi ko da ngay mujj yàlla xéewal gi daal dem rek. sëñ Tuubaa wax ne maa ngi leen di dénk yéen taalibe yéen jul yépp na ngeen ni rangoo xéewali suñu borom yi ci sant ko. nee na loolu suñ koy def yàlla dana leen dolli xéewal dolli leen ay tawfeex waaye na ngeen di bàyyi rekk xéewal mooy weddi xéewal. nee na loolu day tax nit ki bu àllëgee pertanga maanaam ne ci moom. sëñ Tuubaa waxaan ne sëñ Tuubaa daana digal mag ñi nga xam ne ñoo ko daan topp ñuy saxoo sant di sant xéewal waaye di sant jëf ci lu ñu koy weddi. wax na ngeen taxoog cant ndax kat da leen day kii sant yàlla da koy dolli. ca li gën a bon ci doomu aadama nag mooy yàlla defal la ba noppi yëgoo ne suñu borom defal na la. sëñ Tuubaa dellu waxaan ne na ngeen di sax ci sant yàlla ci xéewal yi mu leen jox ca xéewal yi bu mu leen ko joxee nag ngeen ko ci sant bu leen ko jël di ko jàngal jëme ko ci loo xam ne taxul mu jox leen ko maa ngi seen bànneex. yàlla bu la joxee alal delloo waatal alal ji yàlla ci def ci lu baax maanaam loo ci mën ci lu baax nga def ko ci te bañ koy caaxaana ji. yàlla bu la joxee xam-xam dellawat ko ci yaamu yàlla yi te bañ koy yor ngàndaay ngir xeexe ak yu mel noonu. kon xéewal bu la ko yàlla joxee da nga war a delloo yàlla xéewal gi ci sant ko waaye bul jël xéewal gi di ko caaxaane ak pasaree. loolu nag mooy ki yàlla jox wér googu yàlla jox lam xel jox la lépp bu ko caaxaana ji delloo wat ko borom bi subhanahu wa taala. boo ko defee rek su borom ba liggéey li nga ci bëgg da nga ko am. sëñ Tuubaa santaane waat ne na ngeen di sakku maanaam saxuwaay sant ci topp yàlla maanaam topp gi ñu topp yàlla ak cant la. kon nañ ci góor baax. sëñ Tuubaa waxaat na ci mit ci bayru mujj bi ne dee leen dundal waxtu yi ak saadi ci sant borom bi subhanahu wa taala. waxtu yépp kenn ku nekk ci ñun day ko dundal ci sant sa borom bi subhanahu wa taala. kon mbokk yi bis baa ngoog borom bis bu moo ko santaane bu wootee ñëpp wuy si kuy ñëwit da nga xam li ngay ñëwee ak fi ngay ñëw. barab boo xam ne nag da nga fay sàkkoo ngërëm dafa sàkkoo tiyaaba waroo fa indi lu weesu wut loo xam ne ndab li ngay duyee na doon ndab lu set wicc boo dikkee bu la duyelee lan lay duyeel soo demee nga mën caa duyele. kon kenn ku ci nekk bu bis baa loo man na nga ko def ak foo mën a nekk. léegi-léegi nag nit ñi mbambaay ak xumbaay ak na ci seen bopp ak yeneen dana tax lan war a def duñ ko def waaye kenn ku ci nekk la nga war a def mooy la borom bis ba santaane ak lu mu ci mën a doon nga góor ci bañ koo def. leneen lu dul loolu ñu moytandikoo di ko def ci bisu màggal suñu mar gii na ni wàññi tëgg mi di wàññi fecc mi di wàññi yeneen yoo xam ne jaaduwut yoo xam ne lislaam santaanu ko te ñu jël suñu tànk teg ko ci sunna loolu yi nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa santaanoon bu ñu nekkee liñ bëgg lépp daan ko am
bi jaay rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ba muy wax ne adxaltu nafsi moom sëñ Tuubaa wa jamii ali fii jay bi afdal si fadri dafa waxoon ne lastu azalu abudul jalila ila mamatiya bi sunnati rasul soo di wax adxaltu nafsi wa jamia ahli fii jay bi afdali wara si fadri rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina waqina azaban rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinab wa ma dhalika ala bi aziz yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin amin